salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di dikkaat ak yéen beneen yoon fi ngeen baaxoo àndu ak ñun ñuy waxtaan ak yéen di laabirante di dollante fas yéene laabire suñu mbokki ndaw yi nga xam ni dañoo tolloog jamono dëppoog li nga xam ni dafa dëppoog jamonoy internet te internet boobu yi nga xam ne moom lañ dajal di nouvelle technologie ñu gis ci jamono ji ñu bari di ci jëf loo xam ne lu négatif la di ci tuumaal as gor di ci wax lu la wóorul di ci yàq deru nit di ci xas nit te it mu bari ay danger yoo xamante ni nii donte ki koy def dara fekkule ci àddina defal ci sa xel ni yow ab jullit nga te wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan suñu boroom waxoon na ko kenn ku nekk ëllëg danga ma dikkal fa moom kenn par kenn su boobaa nag la cay toftaloo da di iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka xasiba boobaa kenn ku nekk la nga jëf ci àddina sa téere jëf danañ la ko gaaral nga tontul ko sa bopp jàngal ko sa bopp te kenn du la ko jàngal. kon yow mi toog ci sa ginnaaw ordinateur def commentaire saaga nit wala yow mi inventé benn kii wala yow mi jël vie privée jàmbur wili mbaande ko ci loo xamante ni ci penc la ndax loolu ku la ko defoon dana la neex. ñu bàyyi ci xel ndax Sëñ Tuubaa waxoon na wajaal mislaka ka nafsika stawa kenn ku nekk da ngay def sa morom niki ni nga def sa bopp te yonent bi newoon nañu laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen ngëmum du mat diineem du wér lislaamam du rafet du doon dëgg jullit ndere la mu yéene boppam da koo yéene mbokki jullitam moromam jullitam. ñu gis ci jamono ji jikko yu yàqu yi muy lu danger te bés penc mbokk yi kenn ku ne mat nay bàyyi xel te almawtu yati baxtatan te kenn ku ne gis na jamono ji dee bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw dee ji bari na. ñu war a tiit dellu ci suñu borom mel ni xel yi daa gën a lëndëm xol yi dafa gën a gëlëm xol yi dafa gën a kastawu buur jëm ci li nga xam ne mooy àdduna poñetum àdduna mu jaral la lu nekk noo ko amee baax na saytu woo noo koy amee saytu woo amin wi saytu woo yow li ngay agressé nit du agressé jàmpaaka rek as gor di nga ko tuumaal loo xamante ni nii rey nga ko yàq nga àddinaam. kon nag yooyu lu mat a bàyyi xel la ñu xam ni bés penc al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. bés penc doo taxaw di layoo kenn cër bu nekk la mu waxoon la mu jëfoon moo koy waxal boppam. kon nañu bàyyiwaat xel kenn ku nekk sa bopp na la doy soxla kenn ku nekk sa bopp dalaa war a doy soxla ndax dangaa war a régler sa bopp balaa ñu laa régler. kenn ku ci nekk mbubu mooy natt bëgg koo gàll nit bëgg koo sàng nit bëgg koo tuumaal nit xoolal yow ci sa jëmmi bopp ndax buñ la ko waxaloon dana la neex. ndax bu la daloon doo bëgg ku la suturaal doo bëgg koo la laabire doo bëgg ku la dolli xel doo bëgg koo xam ne dana la woo digal la njekk ak teraanga wan law yoon. wëlis mu lay weer ci pénc wala wëlis mu yàq sa der wala wëlis mu lay waxal loo xam ni yellante kon sax wilipaane na ko wax na ko waaye du dëgg. kon nañu góorgóorlu def bàyyi xel lañu Sëñ Bay Jaxate waxoon bàyyi ayib yi la ngay yër yow te yër sa ayib judul sa ayib joojee ayib bu ko yër njagam dangaa amatul nag jenn ayib santal te foo gis ayib bul tudd yow bu ko yër waaw koo gis amul nag jenn ayib buy tudd dal di ko am koo gis yorul jenn ayib buy tudd dal di ko yor. kon nañu góorgóorluwaat ndax sonn ci jaamu yàlla sonn ci liggéeyal yàlla
sonn ci julli yi, sonn ci woor yi, sonn ci def lu baax yi, waaye foo toog yaa ngi ci deru jàmbur, foo wét yaa ngi yàq deru jàmbur. fu ñu tuddee nit nga ne ah kooku de nangam nangam, te am na ci bàkkaar yoo xam ne kenn du ko baal kenn ku nekk kan ko def moo la koy jéggal. kon nag nañu moytu la suñu borom waxoon ni a yuminu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuhu. yàlla ba muy laaj question ndax kenn ci yéen bëgg na ti mbokk jullitam mu wàcc, mbokkam mu faatu, muy dog ci yàppam di ko jëfandikoo, kenn bëgg ko. te jàppal ni yow mi may bàyyi xel, yow mi toog di wax ci deru nit, yow mi toog di wax ci nit, donte la muy wax la ngay wax dëgg la, jàppal ni yaa ngi ci biir laaya jooju. ndax jëwkat ñu ngi koy atti zikru axaaka bi ma yakra, maam donte yaa ngi wax jàkkaarloo nit ki di ko wax te li ñu koy wax neexu ko, jëw day dugg. kon nañu moytu, kenn ku nekk jàppal ni saa soo xoolee sa bopp gis ci jikko mbaa sikk soo xam ne war nga koo jubbantiwaat te bëggoo kenn xamal la ko. kon mu ngi tuub tey jéggulu te ñaan yàlla gën ñoo tënk ci njub, gën ñoo jéggal suñuy bàkkaar, di balu ñëpp àq te di leen baal àq. kon mbokk yi dañuy àndaat ak yéen ci beneen jotaay di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëñ Tuubaa.